Macky Sall day maa ngi koy ziar président monsieur le président notre fierté maa ngi lay ziar bu baax Sall ni ñu koy waxee Sall ngaari lam toora xam nga dégguma kii maa ngi koy ziar bu baax a baax ndax mooy sunu kilifa ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax man moom duma wax ci mbirum Macky Sall damay wax ci li ma yàlla woon dama gisoon bi Khalifa Sall ñëw fekk Marème Faye Sall maa ngi koy nuyu première dame maa ngi koy ziar bu baax ma gis mu toog ak Macky Sall Marème Faye bëgg na lu weex tàll dafa bëgg darab bu weex ma gis ko mu lal darab bu weex bu nooy boo xam ne bu ma ko joxoon bu ma ko sàngoo rek àjjana laa jëm barakallahu léegi nag bi ma ko gisee ñoom ñu teg seen ñetti kees benn kees bu ne mandat la bu ngeen indee kaamil mu duy ci sama loxo ne man lii laa gis ci barakati laa ilaha illallah muhammadu rasulullah lu ma bëgg Marème Faye du ma dugal àjjana lu ma bëgg président du ma dugal àjjana kon suñuy wax dañuy wax li nga xam ne maanaam ñun moom la ñu gis rek moom la ñuy wax bi may Khalifa Sall ñëwee di ko yàq dafa daanu 4 appuis waaye jël na ñaari kees yi dugal ko ci pax mi mu des benn kees Macky Sall ak Marème Faye uuf benn kees te déjà am na 2e mandat kon dina am 3e mandat man moom waaw waxoon yàgg naa ko wax gisaatuma leneen su ma gisaatee leneen dama koy wax ndax fii laa wax ne Macky Sall day falu mu am ay sëriñ yoo xam ne dañoo ñëw tuuki sama buntu kër gi ay saafara 2e mandat bi ci la ñu ñëw léegi loolu tuur nañ fi saafara waaye terewul Macky Sall falu na sant nañ nag bu wér man loolu moom li ma ciy wax am naa ci yaakaar ci yàlla ndax kees yooyu maa ngi ko gisee woon ca Abdou Diouf mu yore ay kees benn kees di wàcc ci escalier ci laa ne ki ma dëkkaloon ca buun ne ko Abdou Diouf day wàcc Ablaye Wade day toog gis Ablaye Wade ci taatu géej yaa ngi dégg Ablaye Wade bi muy wàccit dama ko gis ñu di ko génne teg ko cootu di ko génne pale bi Macky Sall wiiri ne la dajji buntu Ablaye Wade di xaar Ablaye Wade génn moom ci boppam mu dugg dem ba ci gi buntu ginnaaw ba daal di croiser les bras Macky pareegul de déedéet Macky wax dëgg yàlla mayuma dara sama poto lampe baa ngi nii amul lampe daal lëndëm sama foos baa ngi nii foosu mbedd baa ngi nii yëmbal benn barak quartier am sa mbaj sunu foos baa ngi nii dafa suruxoon xale yu góoru koñ bi ñoom seen bopp ñoom ñoo jël ut ab chaîne bu ñuy génnee moteur bi ñoom ñoo ñu ko defaral kon man Macky Sall defaluma dara waaye du tere damay wax li nga xam ne moom laa gis ci moom ñetti kees yi ñetti mandat la àdduna bi nañu xam ne Macky Sall mayuma dërëm Macky Sall defaluma dara yóbbuluñ ma samay doom ñu tukki Macky Sall mayuma benn saakoob ceeb kenn musuma cee may bi màkk muy Macky Sall muy Marème Faye Sall dara du am bañu woo ma boolewuñ ma ci seen lenn waaye du tere lépp loo xam ne gis naa ko ci ñoom incha allah rabbi naa ko wax ndax citoyen la. waaye problème dafa am ndax sénégalais yëpp ñoom duñu nangu Macky Sall am 3e mandat ak li nga wax fu mbir mi nar a jaar. waaw xam nga non sénégalais mënul lu yàlla na moom mënu ci dara man mii bu ma sañoon. kon donc lu war a am la. man mii bu ma sañoon damay doon njiitum réew. kon toog naan caayan dootu amati. taux de chômage bi lépp liggéey rek barki Cheikhul Khadim liggéey rek kuy jaay caax mu jaay caax kuy jaay beñe mu jaay beñe kuy jaay fataaya mu jaay bañ fataaya mais toog chemin dootu fi amati. am nañu yéene ji du dëgg am nañu yéene defar suñu réew gis nga match yi dañ ne Selbé patriote waaye xamuñu sama patriote bu ñu xamul li nekk sama dënn bii jàmm rek laa yéene Sénégal bu ma déggee ay critique sa ay wax ay jàppante sax damay mer ndax dama naan lii warta am lépp war nañ ko mën a toog waxtaane ko ci dal diplomate yooyu ñuy wax defuñu dara yi diplomate da ngay toog waxtaan. dañu waxoon 5e jamonoy 2012 dañu wax ne góor gi dee naa suul lañ ko
dañu bëggoon Ablaye Wade génn rek ñoom dañoo xeex rek ba mu génn xam nga Macky Sall du Ablaye Wade de billaahi defaluma dara dogu naa ko ci laa ilaha illallah muhammadu rasulullah gis naa ko kay ma kontaan ci lool lépp Sëriñ Tuubaa la rek ndax Sëriñ Muntaxa la ñu waxoon rek macha allah keroog kullu ko bëgg lu baax kullu ko am xol bu rafet bis booba sa rongoñ war naa dal sa dënn bu dalul sa dënn sab xol war naa tooy ca biir nga kontaan ndax jàmm dafa gën a dellu siwaat Ablaye Wade mooy Macky Sall mooy Ablaye Wade te lii Macky Sall da koo yéexe ndax bu fekkonte ne bi mu faloo rek jël na Ablaye Wade teg ko ci wetam mu di ko xelal di ko jàppale ndax lu mu bon am na si benn dërëm boo xam ne war na koo mën a dimbale ndax am na ñoo xam ne ñoo ko doon investir moom fa mu doon jaar war na faa wax doomam ne ko jaar fii de Ablaye Wade soxorut. Ablaye Wade soxorul waaye itam problème am na kii di Khalifa Ababacar Sall génn na Sénégal ñëpp ne dañ moom mooy toog ñoo gisee loolu. Khalifa Sall gisaguma ko de contre ma kenn ni Sonko ni Khalifa Sall ni keneen wax dëgg yàlla billaahi wallahi watallaahi yeggaguñ ko de waaye gisaguma ko gisaguma Khalifa Sall falu bëgg na ko nag ndax bëtam yëpp gis naa ko mu taxaw yore benn sac diplomate di xool drapeau Sénégal ca kaw loolu gis naa ko ca moom waaye gisaguma mu dugg ci palais bi musuma gis Khalifa Sall ak bët musuma gis Sonko ak bët Idrissa Seck ak bët ñu ñëpp musuma leen a gis Ablaye Wade laa gis ak bët Karim Wade ak Macky Sall ñeneen ñëpp gisuma leen wax dëgg yàlla kenn mayu ma ci dërëm ba tax ma lay waxal lu baax kenn mayu ma ci dërëm pour ma taxaw ne la déedéet waaye ñi nga xam ne gis naa ñoo xam ne ñu ngi naan ne Macky Sall moytu kooku saytaane la parce que transhumant la kooku mi ngi nekkoon ci Ablaye Wade ñu def ko lu ne damay ba ñu pelante ma de déet damay buñ ma pelantee doo ma boole non damay am na ku taxaw fan yii mu ne na Macky Sall moytu kooku saytaane la Macky Sall bul déglu koo kii ndax xooxoo kooku daal moo mujjee génn na Macky Sall jubóo bi mu jubóo ak Ablaye Wade na moytu ma loolu d'accord ma ci nit ki boo gisee kala doon yore di la defal lu baax jël la di la fay nga yore sa njaboot am ci ay kër kooku fa mu am kër ci biir xolum Ndakaaru la am taxaw nag naan Macky Sall na moytu d'accord ma ci loolu Macky Sall gumbaal tëxal lool bul dégg kenn Ablaye Wade sa xarit la sa papa la sa séddoo la jàpp ko magum am 95 ans xaw ma 90 ans. nekkul tam Ablaye Wade moo koy xelal 3e mandat wala xalaatoo loolu. wax dëgg yàlla duma ci bàkkaar xam nga Sénégal ñaan naa njottu Selbé lii la rek Selbé de nii la lu nekk dañ ma koy wax te saa yu ñëwee sama kër nga may fekk noonu rek la demee am na ñoo xam ne yàq leen tax a jóg moom muy njiitum réew nag bu mu leen déglu loolu laa wax bu mu déglu kenn diggante ma Ablaye Wade 3e mandat man de am naa ci yaakaar man vraiment bu yaboo nag waxuma pour kenn waxuma pour Macky Sall waxuma pour Ablaye Wade waxuma pour Marième Faye waa doom joo xam ne juddoogut waaye sénégalais yi bëgg koo indil mbóot xamuñu ndax doom gi dina judd wala du judd waaye nañu ànd liggéey réew mi moo gën def lu baax yow 3e mandat jotagut ñu commencé ay fitna 3e mandat ñoom dañoo yaakaar ne Macky Sall ragal la dañoo yaakaar ne Macky Sall ragal la Macky Sall du ragal de Macky Sall du Ablaye Wade de Macky Sall xale bu ndaw la Ablaye Wade mag la mën naa xool lii ku ci da ko ne Macky Sall day def lam la war a def nañ seet leneen luy avancer réew mi 3e mandat ñëwagu ñu bëgg fa nekk rey nit ñi 3e mandat te 3e mandat exegut te ñoo jël li suñu kanam
jéem a lijjanti hôpital yi lijjanti ay garab yóbbul leen cas social en cas social yi taalibe yi nekk ci mbedd mi ñu jéem leen a tabaxal fu ñu ne enfant de la rue yaa ngi dégg dof yi ci mbedd mi nga xam ne seen xel yi dafa manqué ñu jéem leen a utal fu ñu nekk ndax ay doomu aadama lañu comme ñun yaa ngi dégg seet kër yi nga xam ne dañoo toj ñu jël seen xaalis tabaxaat leen kër yooyu fi nga xam ne dañoo inondé ñu jéem leen a dimbale mais troisième mandat jotawul kenn ku nekk di ci man télé Sénégal lu ma ci seetaan bëriwul nañu wax lu am importance lu jëmale Sénégal kanam nañ jël troisième mandat teg ko fee troisième mandat jotagut te dimbale nit ñi ci coow li te génne leneen fii am na koo xam ne bu mu fa amee Taïb Socé maa ngi koy ziar bu baax di ko ziar bu baax ni ñu booloo Iran Ndaw ni ñu booloo ba defal ko liñ ko def téléthon bi ñu ko defal loolu am na solo lool sa mbokkum doomu aadama waxuma la jullit sa mbokku doomu aadama nekk ci benn situation nga takku taxaw faj ko noonu laa bëgg Sénégal di ko doxe am na fi ay ñoo xam ne duñu am lu ñu lekk nañ leen di may ay ceeb ak diw am na ñoo xam ne dañ leen di génne luyaas nañu ut maanaam ay kër dugal leen ci biir prison yi fees goo xam ne tàng goo xam ne nit ñaa ngay dee coow laa ngi bëri maanaam nañu lijjantalal te bàyyi ay troisième mandat nañ bàyyi jàmbur bi mu liggéeyam loolu yóbbu ko de loolu yëngalul Macky torojewu ko ñoo ko tey sax torojewu ko barke Cheikhul Khadim torojewu ko duñu bàyyi jàmbur mu liggéey léegi ñu ay troisième mandat te troisième mandat jotagul ñiy taxaw ubbi seeni robinet yëpp ubbi seeni rajo takk seeni haut-parleur nañ ko takk jëmale ko ca prison yi di togg di leen yóbbul ñuy xéewlu di leen defal ay café Touba ñuy naan di leen may ay yére ñu di ko sol te président jéem a gracier ñi nga xam ne maanaam defuñu dara am na ñoo xam ne ñu war a def weer ñaari weer ñetti weer nañ leen jéggal ñu génn prison bi xat na métti na nañ fa yóbbu ay lekk di fa yóbbu ay naan mu ëpp solo ñuy taxaw fii naan ay troisième mandat am nañ li ñu war a def seen alal yi ñu jël def ko ci banque yi di ko tiitaroo te bu ñu deewee duñ ko yóbbu nañ ci dimbali nit ñi man loolu laa gis waaye troisième mandat moom nañ ko lemba mu jekk teg ko fee ba waxtu wi jot. Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone, plus 221, 77, 561, 55, 46, 77, 506, 85, 74, 78, 123, 86, 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.